Je suis le maire de la ville.
Bamblor bëss bi ko daan dañ ni moy suuf bu baax bi Bamblor ban la grosse ñu ni moy suuf bu bon bi mer ban toge lam jëk def moy jaay suuf bu baax bi yépp ay wax day leer nañ ci bi ko daan bam Bamblor moy suuf bu baax bi mer jaay na lepp té ben doom Bamblor musti am am ab terrain té ke musu def lekk da gel la grosse bam Bamblor ñu ci titre ponce état bé ka mom comme ñu fën dekk ñu duggu all bi geustu biñu geusso place bu ci nek amna ko état bi jox place bu ci nek maire jël na promoteur nek dama nga tracer ko té ñun mësu ñoo wax bañ déggé nak nak ñun jëri bam lool bañ déggé ni all baay bëgg ci yaax lañ jox ñun ñun ñoo jox dégg na nak ay convocation yu mu def ci kaw sir jaw mi ñu ngay dégg dégg na tamit amna ben convocation contre x bu mu def pour ñun jëni yim nu ñun ay bandi lañu man kuma gis man kuma xam xam li man goma lu war man dama sax dama koy liggéey té ku lu jeune bu nek Bamblor loola la xamé su fekkenté nak mo mer dafa def contre x pour ñun nako mana tok té xam dina yéxa japp lool ay wax fay la li waral lool yépp nak moy lan bëgg na dal suñu kaw bu kaaj dara ci sir jaw mi parce que deugul rek suñu jang sa rewul de mais xam nañu baax mer action yi mi dawal yépp xam nañ ko bu baax ku lu mërem lamb mer mëna suuf fi ku lu fecc kat mer mëna suuf fi ku lu way kat mer mëna ay terrain fi ku lu fo serigne la ku lu fo serigne mer mëna terrain ñu li tan juk lenn la do toba bi après kuy ko ñun seen ñu rajalo fofu non dem ci ben terrassement bo xamni protocole bi maire moko signé ak promoteur bi ga signé promoteur bi ga terrassé manam protocole bi maire moko signé ak mom quota maire bi ñun seen lañ dem ñun ci Allah bi sédo ko ñun waaw ñoko mom direct direct ah man président Macky Sall ñu lay wo nga gaaw ñu fi parce que su fekke dafa def contre ici pour ay bandi bu rete ñep lay nak mom maire dafa ñu seen xel yeen bëre wu ci lolu dal ni population Bamblor bi yep ay seen lañ man de xuma kan mais baat bobu mo wax rek man taxna bis nga tejj bayna Macky Sall man tay non manam duma bay wax ñun ñoo campagne président Macky Sall bam jël réew mi ba légui musu ñu gis suñu bop ñu dem ba légui amul suñu mère ñuy jiñ lul ay bandé ñun non kon dama koy bayiko tok benen nok mañ ma andal ñepp di présenté wu man la Sidy Diaw conseiller technique du maire de la commune de Bamblor nek responsable politique di jappalé son excellence monsieur le président de la république monsieur Macky Sall di nuyu aussi le calife de Bamblor lu bari nak ñi nga xamné jël nañ fi pa cadeau entre nañ ci man damay ñëwaat rek di fatali le président de la république son excellence monsieur Macky Sall akan le calife de Bamblor ndax c'était en 2013 suma djoumul combat mu melni mené won nañ ko fi moy aux alentours de la comico comme fi mu nekké aux alentours de la comico comico bi mu ñëwé fi jël walam ba paré en 2010 biñu commencé construction dafa am ben patch bo xamné dañ ko bayé biñu ko bayé am ñu jog diko tiax tiaxé bi ñu ñëwé ñun ñu né li nak askan wi lañ koy jox ñu taxaw di ci xex am ci ay citation directe am ci lepp bobu le commandant de la gendarmerie kuñuy wax ma Yassine Fall mo fi nekkon ñew taxaw ci côté population yi informer le sous préfet à l'époque muy Balla Bokar Diakhou mu jouer ci rôle bu am solo jour bi mu ñu recevoir comme ni ñu dajé mbolo daf na li yeb tag len ko ci souf mbolo mu toll ni nek ay sénégalais nek ay miskinu yalla duma len xagn fu ñu dëkk jox ma ordre nema defaral souci nga jox ko ñi nga xamne ñoko yellol
Je crois que temps bobu aussi amon nañ altercation comme ni parce que le maire ñew na fa boîte mi mu ngi taxaw sédé la ci man parce que wad fa la nékkone ñew di arrêter fofu ay nit après c'est la ko autorité administrative revenir à la raison ba tay di ni ñi dëkk nañ fa ñek ci sen jam ñun mom lañu andal moy suñu responsable politique mais buñu démé ba nga xamné tay suñu responsable politique monsieur Ndiagne Diop ben souf bo xamné mu ngi nek 149 hectares ci biir 149 hectares yoyu mom ci bopam mom mo wax ne caisse de sécurité sociale moko mom te plan bi nga xamné plan cadastral la makoy brandir ba ñep gis ko ken gisu ci fuñ ci bind caisse de sécurité sociale mais bo démé tay bi nga xamné moy 6507 bi ñuy wax abladie moko mom bobu effectivement abladie moko mom abladie moko mom ñu xam ko bu baax mu nek nit ko yiw am ay population yo xamne nenañ agresser nañu sous sous japp naane abladie man dem na birom ben yoon du ñaar yoon and ak la man jong ko xamne day dimbali ay nit tay ñu ñew taxaw naan bu fekke fo population yi da len di toroxal da len di diri man abladie bi ma xam xame ma ci mom lolu motax mané population yi tok len fofu nga xamne monsieur le maire bi nga xamne moy Ndiagne Diop mo defar protocole yi ak ku ñuy wax Abdou Aziz Sy keneen ku ñuy wax ak Jaynaba Ndiaye mom mo defal ay protocole fi ci all bi du côté bi rek ba nga xamne fi ñuy wax CISES mom mo defal protocole yi def ay notification ñen ñi dem fayju ordre recette man lepp lu may wax amna kayit yi amna firnde yi dossier bi yep comme dossier bi nga xamne mo ñu concerner souci ku ñuy wax Souleymane Ndiaye moko mom amon na délibération ba tay ji ken joxaguko sommation ne ko souci momoko souci momoko photocopie 40 ma ngi ni mo def ak si benen bi ci dess amna ku ñuy wax Massamba Ndir mu ngi fi tok mom la Maoda Gay délégué Maoda Gay ñep xam nañ la famille Gay Tamba ñu amone fa souci yaatu ñoomit ñu def ak promoteur bi protocole 20% yoy nga xamne nak mo indi problème bi mom lañu wax ne nañ ko jox jeune yi jox ñi nga xamne ñoko yeyo de manière très transparente lolu nak motax muy brandir ay plainte ñew dima xoxatal nema li yeb ay protocole la li yeb ay protocole la ak ay notification muy brandir mo demna fele demna brigade de recherche dem na le sous-préfet aviser na ñep ne man ma joxe souci ta awma droit joxe souci man joxewuma souf tay joxewuma souf suba ki defal protocole parce que fofu nonu ñuy wax le 17 ay poulailler ño fa nekkon ak ay garabu mango kan mo defal protocole bañu dindiko kan mo defal exploitation bi avis favorable bañu ñew exploit extrait souci kan mo danel poulailler yi sañ le promoteur bi am ba diko dindi bu amul protocole dina ko mëna nek man dama am sañ defal protocole duma maire awma droit attribution une fois encore de plus nak j'interpelle l'opinion nationale internationale que le maire mu ngi def ay accusation yu grave à ma personne man lenn moy sama responsabilité ñi nga xamne ñoy population yi chaque fois damay tok fi sama bureau location fayal ma location fayaguma wer sama dom nangam am ay manquement ma xamne tay buñu jëlé tay ben parcelle bu 150 mètres carrés octroyer ko ñi nga xamne ñoko mérito octroyer ko ñi nga xamne ñofi liggéey am fi fonction je crois que ñoon dina alléger sen souffrance lool moma duggal ci mbir mi kon bu dé mom dafa am ñeneen ñu mi accuser na xoli bopam ak entourage am instant yi may wax ak yow ni ñun ñep am nañ lu ñu metti ndax Maguette Diallo mi tok fi tay mako contrainte pour mu tok wax mais am ñeneen ño xamne bëgg nañu tew fi mais mënuñu faire tew ndax lan buñ fi taxawé ñu japp leen té protocole yu normal lañ joxé parce que ñu gestion foncière ñu ko maîtriser bari wul souf yi nga xamne mo am tay fi ñuy wax ni domaine privé de l'état la propriété exclusive de l'état du Sénégal moy 1975 R kan moko mom du sénégalais mom ma joxé ben exemple Agorom 2 amna ño xam dañu ñëw fofu di brandir ben titre wa mbaw mom mo leen dakk récemment kër buma invité ndogu Papa Ndiaye moko doon confirmer né ñom ñoo leen dakk bañu dem tay tabax nañ fa ay tabax yu mag fofu la Seigne Abdoulat amawon terrainum dañ ko nangu jox ko kenen té Pape Mbaye moko mayon terrain bi mu dem ba def fa fondation donc ñaaw teuf yoy yeb dañ koy dénoncer mënuñu and ak mom ba paré nek complice yi nga xamne mom lay def motax dañu seuss motax ñu taxaw tay yuuxu ñi ngi yuuxu nak di alerter le président de la République
mu ñew xol njabotam bi nga xamne mom mo nek fi ci commune Bambilor fi commune Bambilor dañ koy gëreum diko sante ndax fera bi moko fi indi mu nek 3 km 200 mu indi waat fi promoville bi mu nek 3 km 400 koku ñun mën nañ ko bañ dañu and ak président de la république tay ba suba moy suñu candidat tay ba suba mom lañu andal jeunesse bi nek fi yëpp mom lañu andal mais ñu ko interpeller nekon na arrêter monsieur Ndiagne Diop bala muy gëna pire parce que souf bi tay dafa melni garab xam nga dafa melni tay garabu nima nga jël ci ben xop plus dalan 40000 hectares 40000 hectares je dis bien bo jëgé taliba li ko déparé kédé dépôt de consignation ba ñëw fi jeunesse Bambilor soxla wuñ ci loolul 104 parcelles lolu jël na ciow bi yépp jar na ciow bi yépp benen bi ci dess may alerter né dafa wax né tay xawma madame tine xawma kan encore ku ñuy wax je crois madame sogo sax yakarna na bokku ci parce que madame sogo xam nañ kon mom il est toujours aux côtés des populations madame tine defna ay plainte contre man ak ku ñuy wax wali ndaw ak ku ñuy wax saya né ñun ño jël soufam joxé ko benen bi ci res mu né tay jeunesse bi bu ñu fa dindé ben borne bu jeunesse bi revel defé ay révolte mom ci bopam day wax né ñom ño dem yak tolam ñun je le dis encore une fois xamuñu fu am tol xamuñu fu amul tol té damay lacc kagn la Ndiagne Diop am tol deni biram ndaw kagn la ko fa am mom gorom do la dekk bu dé dafa am tol deni biram ndaw lu tollo 4 hectares moko wax ñun lolu topato wuñu ko suñu yoon néw ci té jeunesse bi ñun liñuy suñu combat lan la dañ ko def de manière pacifique parce que mëno and ak état ba paré di yak di saga di tal une fois de encore on est très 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 pacifique merci beaucoup.